أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam bon tey moom xam naa live bu gaaw la comme que dañoo guddee commencé antan naa ndogu di jot fii bëggoon def rek wax ak benn mouvement boo xam ni mouvement laa ko mën a woowee bu bees mun naa ko woowee mouvement bu bees bu commencé ñi ci nekk ñu commencé leen dégg danga leen commencé nañ leen dégg waaw Mamadou maa ngi jégalu de waaye xam nga rek soxna yi moom nga def ñu yónni la ay xorom ak suukar rek kii mais mënuñu si dara il faut ñu obéir leen donc waaw ñoo xam ne léegi commencé nañu defe naa xaw a am doole tuuti biir Sénégal pas am doole amuñu doole c'est clair mais ñi nga xam ne dañ ciy yëngu dañ leen di déglu souvent pour le moment bay di sow salaamaaleykum ñoom li ñuy mbuboo mooy xeexal Afrique xeexal der bu ñuul loolu la ñuy mbuboo donc facilement nga tombé ci seen piège bi mooy lan benn combat boo xam ne nañ ko bokk quelque part mais en tant que nit yoo xam ni ñoo bokk fu ñu jógee bokk ay origine bokk par exemple ni ñuy xoolee àdduna baak yooyu xam nga mais ci biir loolu ñoom ci biir loolu dañoo nekk nit yoo xam ni dañ ciy boole lu ci bokkul xam nga dañoo amaale beneen agenda ci suuf boo xoolee ñoom seen njiit yi xam nga ci côté écrivain ak yooyu xam nga wala boo xoolee seen débat yi di nga gis ñu mel ni ay ñoom Mbok Basson xam nga ay ñoomin aman zaawak ñoomin ñenn ñi fi nuñ tudd encore bon am na si ñuy kii sax comme ñoo xam boo peut-être xaw nañu équilibré xam nga mais ñoom li ñuy retenir daal mooy il parle de l'Égypte parce que seen mouvement bi mouvement kémite la tudd kémitisme xam nga dañ la ne bon peut-être ñi nekk Sénégal di topp kémitisme waaw kii Lorine moom may ray ci lido bi c'est Faysal loolu incha allah demee nañ ci wax bu neexee yàlla lido beeg Thione Seck ak yooyu léegi normalement koor gi dañ newoon bon duñ sax dugg si ay kii parce que mais am na ñuy ñaan quand même udi incha allah ñuy ñaan ne way il faut ñu def live yi peut-être ñoo tax ñu def ko yu forcé yenn saa yi mais normalement man koor gi bëgguma sax parce que virgule boobu bi ci bokkul virgule bi tout le temps en tant que nit bu matul nit comme que matoo mën nga dóor benn virgule bu ci bokkul nga tooñ wala dara koor gi nag bëgguñu wax dëgg yàlla war bay bëgg a dee kenn jël si suñuy tiyaaba mais quand même bon am na ñu contact ci suuf ne il faut ñu def live yi loolu moo tax parce que tout le temps day am ay affaires yu am ay événements yu bees comme lido bi ah donc tey ci kémit yi la ñuy wax xam nga donc mouvement kémite au sens étymologique du terme xam nga mouvement bi amin par rapport ak croyance ñi ci nekk incha allah incha allah xam nga Udi Diallo di nuyu ñu waa Kédougou bu baax donc par rapport ak n'est-ce pas mouvement en tant que kémitisme quoi en tant que isme parce que on parle de kémitisme tas nañ ci àdduna bi mais ñoom seen kii mooy dundalaat li xewoon amoon comme croyance biir Égypte de manière générale dundalaat li amoon comme croyance biir Égypte amin loolu la ñuy bëgg dekkilaat moom la ñuy bëgg a dekkil ban Égypte la ñuy wax Égypte Youssouf bi ñëw ak tawhid wala Égypte Ramsès boobu doon wax ana rabbukumul aala ban Égypte lañ ciy wax parce que pharaon titre la comme ni muy amee ay yeneen titre comme ay Touba comme temps Yémen nu muy amee Qaysar xam nga nu muy amee par exemple Négus bi Éthiopie donc pharaon yi loolu la right donc ban époque la ñuy waxal ñoom en tout cas ñoom li ñu wane mooy Égypte bi ñuy waxal mooy Égypte bi nga xam ni ba fa yàlla wàccee tawxiid yàlla dafa wàcce tawxiid
ne gëm même yàlla bi nga xam ne moo ñu créé ñun ñëpp ñoom dañoo dem yàlla may leen lu ne may leen xam-xam yi dul jeex mathématique yeeg yu bëri yàlla may leen ko ñu ne fa ñuq yàlla commencé dugg ci idolâtrie di bokkaale yàlla punition bi dal seen kaw punition bi dal seen kaw xam nga mooy ñu commencé di jaamu ay la jëraa di jaamu ay indi ay seen mythologie ay Osiris ak Isis ak yooyu commencé dugg ci domaine yooyu ok ñu dem ba ci biir indi sax yàlla yu bees par exemple léegi kémit yu bees yi kémit yi orthodoxe kémit yi ñi nga xam underground kémit noonu la andi tuddee ñoom ay maat ak ay yàlla yéen seen i yàlla laa wax ay yàlla ay maat ay bast xaw ma ay ñoom Anubis ay ñoom Sekhmet ñooñu la ñu gëm te kémit yooyu yëpp di wax noo leen di xàmmee mooy seen maniement de la langue française wala de la langue des différentes langues de leur bourreau mooy les langues coloniales là yi nga xam ne la colonisation moo ñu ko imposé ñoom ñi nga xam ni chaque fois dañu fustiger benn surmoi occidental agresseur et conquérant bi ñëw di xeet dal suñu moi africain bi nangam di kii ñoom ils sont souvent experts en maniement de la langue de leur bourreau ñoom ñëpp dañoo dégg tubaab ay the gift of the tongue bu ñuy wax fii ils sont pertinents mais pertinents ci benn langue bala ngay pertinent kay ñoo xam pertinent nga pertinent ci langue égyptienne boobu nga ni yow moom nga teg en avant langue boobu moom may waree ba xam nga ok da ngay pertinent ci langue égyptienne mais pas de petits mots yow for fii forfait non ñun amin pourquoi live bi ma dellu si waat ci gars yi mooy pourquoi live bi am mooy dafa am benn waay bu du Tidiane Ndiaye may nuyu professeur Fall entre parenthèses Pofrima moom moo ko publié ci muram mu ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ay esclaves waaw parce que ñoom depuis quelque temps depuis ñoom bi ñu génnee ba léegi qu'est-ce que nous avons remarqué que ñoom les religions révélées que ça soit christianisme ak yooyu yëpp ñoom dañ leen di xeex ñoom dañu dal ci kaw religion yi dañu dal ci kaw islam dal ci christianisme dal bëgg indiwaat religion ancêtre yoo xam ni ay kii lañu gëmoon ay idole la ñu gëmoon c'était des idolâtres ay païens yoo xam ne yu doy waar la ñu woon paganisme moo fa doon daw n'est-ce pas donc ñoom loolu la ñu bëgg a indi bëgg kii dem ba léegi nag naan ok te chaque fois li ñuy def mooy ci fenn la ñuy appuyé wu mooy jaxase islam ak arabe ak culture arabe jaxase arabe yooyu nga xam ñoo dëkkoon ci la péninsule arabique seen mentalité avant rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw ak bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ñëw bu ñu demee ba naan rasulullah dafa amoon ay esclaves mais kuy wax loolu mais yow déjà da nga war a dem def ay recherche yow amoo xam-xam sa lobe olfactif yi dañoo ngand trop parce que da nga mel ni tu n'es pas intelligent nan la ñuy waxee ni que wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin lan lay nekkee rahma miséricorde pour kii bi pour l'univers ba pare mu nekk un esclavagiste di def comme esclave par rapport ak ñoom concept bi ñu am ci esclavage diggante esclavage ak maître am nan la mën a nekkee ñëw ne bismillah jaamu leen ku dul yàlla nan lay ñëwee nekk esclave taxaw mu ne arabe bi gënul ku jaune ki gënul ku weex ki gënul ku xonk ki lu dul ci piété kooku nan lay nekkee un esclavagiste comme ni nga koy kii nan ngeen di ñëwee ngeen ni moom esclavagiste la alors que moom fi affaire yi commencé yéen tey ñooñu ngeen gëm ay mouvement kémitisme da ngeen a ñàkk jom rek ak ñàkk xam-xam boo leen amoon xam-xam ngeen réfléchir di ngeen gis ne am na fu leen yàlla may foo leen jógee rasulullah sallallahu alayhi wasallam boobu ngeen di fustiger fi mu gën a ñàngee moo taxaw mu ne yaa bani israil mi nga xam ne tey yéenay rul adduna bi presque mu leen Moussa mi ngeen doon topp wallahi ku ñuul la woon kan moo feeñal loolu rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne wallahi Jésus Omar Ben Khattab waat na ni peut-être Ibn Abbas peut-être am na beneen oppi mais Omar Ben Khattab nee na waat na ni rasulullah sallam nee na bi mu gisee Jésus muy def tawaaf ci kaaba gi ci géntam bi karaw yi di wadd nii karaw bi liis mel ni ndox moo ciy wadd moo ciy drift ci karaw gi mu ne la ku ñuul la woon n'est-ce pas kan kooku yëkkatiwu leen bi gën a doy waar bi yëkkati nit ku ñuul mooy ban te c'est connecté à rasulullah sallallahu alayhi wasallam rasulullah sallallahu alayhi wasallam
moom mooy ñaanu moom mooy ñaan bi yàlla exaucé ñaanu kan mooy ñaanu Ibrahim bi yàlla exaucé Ibrahim boobu fa lañ koy connecté ci kan Hajara mooy kan une égyptienne une femme noire égyptienne boo xam ne moom mooy symbole courage moom mooy symbole gëm yàlla mooy symbole xoolal lépp loo bëgg lu rafet ci jigéen tey kooku mooy symbole parce que moom mooy benn jigéen bi nga xam ne jëkkëram bàyyi na ko benn vallée déserte benn vallée boo xam pax la mooy Màkka yaa Ibrahim lu tax nga ñu fiy bàyyi mu faale wu ko yaa Ibrahim lu tax nga ñu fiy bàyyi ba troisième fois yaa Ibrahim lu tax xanaa yàlla moo la ko commandé mu ne Allah moo ma commandé mu ne wallahi comme que Allah moo ma commandé xamal ne Allah du ñu fàtte moom ak doomam kese bu jigéen xoolal ay guerrier Jurhum fekk ko waa Jurhum jóge Yemen fekk ko fa moom kese en tant que jigéen bu ñuul toog moom kese ak doomam kese ñëw yàlla may ko Zamzam mu ñëw défendre Zamzam ba teg fa loo xam ni ñooñu dañoo ñëw rek yàlla def ñu respecté ko ñu jox leen ma lekk wala ma joxee lekk et tout yéen ngeen jël ci ndox mi mais ndox mi kenn moomu ko ñëpp a ko moom bu kenn ñëw ne moom moo ko kan la benn jigéen li gën a extraordinaire loolu bu leen neex ngeen ni c'est le passé mais tey chinois japonais indien nit ku ñuul nit ku vert nit ku whatever couleur boo leen bëgg comme que mooy loolu loo leen dama la bëgg wax ni adduna bi yëpp tey li yàlla créé ñëppay daje tey Màkka di daw Safa ak Marwa ñëppay daje daw Safa ak Marwa ku tax ñuy daw Safa ak Marwa benn jigéen bu ñuul bu tudd suñu maam Hajara benn égyptienne bu ñuul kooku yéen di ngeen ñëw ngeen bàyyi kooku topp seen yu ñàkk fayda yi ngeen di topp yéen a ñàkk fayda dëgg yéen a ñàkk xam-xam yéen kémit yi yéen a ñàkk fayda yéen a ñàkk xam-xam balaa may dee ngeen di jaay dégg tubaab dégg français te yéen li ngeen di bàqoo yëpp ci tubaab bi mooy la langue de l'Occident mooy langue yi nga xam ne da ngeen ko hérité ci Occident foofu ngeen di exprimer woo ana loo leen créé loo leen inventé loo xam ne pour ñun la ngeen di diviser les gens alors que moment bi adduna bi ñun ñëpp ci ma aadama ak aw lañ jóge amul division benn instant lan moo fi am ay club moo fi am ay lobby ñoo fi am moo fi am mooy ñu bon ñi ànd ak iblis ak ñu ànd ak yàlla ñaar yooyu rek moo fi am baatil ak xaq moo fi am dëgg ak fen rek moo fi am ñaari camp yooyu rek moo fi am amul leneen léegi nag nit ñi ku mu neex nga ànd ak fen ku weex day ànd ak fen ku jaune day ànd ak fen ku chinois day ànd ak fen noonu la tamit sénégalais di ànd ak fen ku mu neex nit ku ñuul ku nekk ànd ak fen noonu la ñu baax ñi tamit di ànd ak donc foo dem dafay am ñu baax am ñu bon affaire bi du ay couleur de la peau affaire de réseau la fu ñu nekk instant bi yéen a ngi wax affaire nouvel ordre mondial bi tey lan la ngeen def nouvel ordre mondial yéenay waxi tubaab yi nangam ñoom ils ont dépassé tubaab yi c'est plus des histoires de couleur de la peau non maintenant ci ay affaire de réseau la affaire de lobby la benn noir benn sénégalais mën na ñëw bokk ci lobby yooyu nekk ci chef yor ci ay inam say dañoo deb gars yi dañuy nax ci yenn ngeen di nangu di daanu ci piège yooyu bàyyi leen affaire de division rasulullah sallallahu alayhi wasallam nag boo leen ko dugalee ci yooyu da ngay wallahi da ngeen a xamul ni mu yëkkatee der bu ñuul Moussa moom la ñu gën a respecté tey moom la ñu gën a respecté moom la ñu gën a topp tey mook Ibrahim bu ñu waxee de manière générale mook Jésus plutôt ñooñu ñëpp rasulullah ne ñooñu ay nit yu ñuul la ñu kay kan moo leen mën a defal plus kan léegi nag nañ ñëw ci problème esclavage bi dafa am moment boo xam par exemple dañuy wax way les arabes l'esclavage arabe sur les noirs chaque fois mais pourquoi doon gérer l'esclavage jaam mooy lan le mot jaam fan la jógee ci tubaab yi mais le mot jaam ay parce que y avait des esclaves fii kii sama jaam la mais y a une histoire salaaw lool beeg nuyu naa la dafa am benn histoire bu nekk derrière kii nekk sa jaam benn maam moo jaayoon beneen maam moo jëndoon beneen maam bu ñu dem ci suñu mbokk Haalpulaar yi man sama mbokk yi lan la maccu be dañu daa affaire maccu do lan la mais beneen maam moo jaay beneen maam donc c'est tout affaire bi ça avait existé chez nous lu tax ñu ñëw ñu jox la après sa sant et tout parce que jamono yooyu dafa ku nekk ak contexte am jamono dëkk bu nekk foo mënta dem ku nekk da nga am une histoire dafa am moom Shuayb ar-Rumi par exemple bu ñu demee Makka par exemple mais kooku esclave la woon ar-Rumi bu may lan chez les Romains waa Rum waa ar-Rum ci saxaaba yi la bokkoon tubaab mais esclave la woon ci tubaab yi n'est-ce pas léegi nag boo ñëwee Afrique ñun mais am na bu ma guerree ak maliens yi ak benn kii bu nekk Mali ma yenn bambara yi ma gagné leen mais lan laay def mais dañu nekkaat sama esclave loolu la woon système la benn système bu internet du question arabe bi moo ko def kële mais doomu aadama yi ñun tey africains yi ñuy bàqoo tey bani Israël bi ñuy bàqoo tey ñun africains yi nañu waxante dëgg
kan moo ñun Égypte plutôt bi ñuy bàqu Égypte bi kan moo def moromam esclave tey égyptien waa bani Israël ñoo ñu def ku mu neex nag nga bañ a gëm affaire histoire des enfants d'Israël ok parce que tey jii doo ma ni gëmoo ko ba pare tey nga ñëw di ñu waxi nouvel ordre mondial non c'est pas possible xam nga donc benn affaire moo am kan moo def moromam esclave kan moo jël moromam teg ko ci supplice bu humiliant boobu de l'esclavage kan mais c'était ñun africains yi dëgg la wala du dëgg ah général Maxu nañu waxante dëgg ah ñun jël nañ ñeneen ñi def leen esclave est-ce que c'est pas pourquoi l'empire égyptien yi nu ñu tudd ça encore Najaasi en Éthiopie Zounawas ñu xam histoire u Yémen ah jamono ñoom Zounawas bi mu ñëwee mooy boole xoolee surtout le wati la alhaabul uxduud waa uxduud ah yàlla bi muy wax waa uxduud ñoom Zounawas ñoom ñi jàppoon chrétiens yi gas benn kamb di fa rey chrétiens yi n'est-ce pas bi ñu demee kenn si ñoom rëcc mu dem ci romain yi mu dem ci empereur romain yi lan la ko wax ko li Zounawas def lan la ko boole kan la ko booleel Najaasi la ko booleel en Éthiopie Najaasi ñëw ak ñoom Abraha n'est-ce pas ah ak Ariat sax moo doon chef après Abraha topp ji avant kii bi loolu peut-être benn histoire la pourquoi mu boole leen ak Abraha parce que dañoo puissant woon seen empire dafa puissant éthiopien yi Najaasi dafa amoon la négus empire bu puissant la am comment ça se fait que empire bu puissant boobu ah ñi nga xam ni backward civilization lañ ñoo xam ne duñu tekkiwuñu dara ñu am ku tudd Bilal ñu jàpp ko ci benn village bu ndaw def ko esclave alors que Éthiopie la négus mënoon na ñëw écraser leen nangu ñoom Bilal yóbbu pourquoi defu ko c'est une question qu'il faut se poser mais parce que ay réalité la yu amoon foofu ku nekk da nga jàpp sa morom def esclave whatever y a tout des réalités qui n'ont ça n'a rien à voir loolu laa bëgg wax ok fi ñu koy teg ñoom ça n'a rien à voir système la boo fi xamoon ku xeex gladiateurs yi mais ay tubaab lañu mais ay esclaves la ñu woon ah mais c'était des esclaves gladiateurs yi dañ leen daan def parce que ñoom esclavage bi lan la ñu ñëw di xeex et tout entraîner whatever mais ay esclaves la ñu woon xam nga bokkuñu ci élite yu mag yi donc il faut arrêter avec cette histoire de l'esclavage arabe parce que ñu mel ni ay Tidiane Ndiaye professeur Tidiane Ndiaye boobu ah ce pourri là man pourri laa koy tuddee pourquoi il est pourri man ci man parce que mënoo chaque fois toog ci télé tubaab yi di leen dimbali ñoom seen esclavage bi nga xam ne ñoom kaañ moo leen taxoon jóg ah c'est pour régler ay histoire ay des problèmes économiques moo tax ñu dem jàpp ñeneen def leen est-ce que ils ont commencé par les Indiens surtout au niveau de l'Amérique n'est-ce pas après ñu ñëw ñu comme le disait l'autre ils sont tournés vers le fleuve musculaire de l'Afrique n'est-ce pas mais la moo leen taxoon jóg ah nañu waxante dëgg nañ moo taxoon jóg ces tubaab là kaañ xaalis ñooñu léegi ñu dem ba aduna dem fu ñu kii ñu ut ay morom waa ñun nous sommes pas les seuls à avoir pratiqué l'esclavage sur les autres ah mais ba pare ay sénégalais ay africains ay nit ñuul di leen si jàppale par lan ñoom ñoo ngi ut morom naan woy du ñun rek ñun ak arab yi ñu mel ni seytaane yu mel ni ay Tidiane Ndiaye day toog ci télé tubaab yi toog ah te tubaab bi di ko kii di muy créel chinois yi fii créel kii créel kële di dem bay créel suñu rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko taxer d'esclavagiste ah mais c'est trop grave quoi di naan dafa amoon ay esclaves c'est trop grave parce que professeur la ñu wax mais lii laay wax gis nga il faut ñu xoolaat ñan ñooy professeurs yi bu ñu ñëwee tubaab bi moo la jox lijaasa professeur parce que maîtriser nga moom li mu woowee xam-xam mooy yow boo ko maîtriser ñu tuddee la fa professeur mais day wane ni ñenn ñi il mérite même pas d'être d'être des profs ou bien de porter n'est-ce pas ce titre de professeur parce que yow demoo dara ak le fruit de ta personnelle réflexion ah bu ñu waxee gars yi waxi débat am na yoo xam ne amul débat sànq profilment bi nga tegee affaire bi sa mur j'ai vu benn waaye mu ne way errance pendant 40 ans loolu gëmuma ko mais yàlla la weddi yàlla moo jàpp les enfants d'Israël ñu erroon pendant 40 ans mais loolu koor gi nii c'est trop grave quoi pour weddi yàlla wax benn waxam yow sa papa ku ko weddi dalay naqari ku mën da nekk ci ñun ah sa yaay wax ñu weddi ko mais waxuma nag yàlla suñu borom wax ci kéem ku gëmul nag alxuraan bi sa affaire la mais l'essentiel mooy nit ñi nañ def attention ci benn affaire gars yi ñoo ngi ñëw di développer il parle bien
xam nga mais c'est jamais le fruit de leur réflexion personnelle ay lire la fii jël benn mot fële dajale mën a manier la langue mais chaque fois côté mind lam di process information mooy nga def sa travail de mise à jour sa travail de contextualisation nga def travail mënuñu ko man je me dis que mënuñu ko quoi parce qu'ils se perdent tout le temps dañu jaar à côté xam nga ils sont tout le temps à côté quoi ils sont dans que de la théorie quoi xam nga il faut ñu xam lan moo xew ci Jaayef Morgan yaay boo la gisee ay rek dañu may jàpp yëngal nga gars yi démb yëngal nga leen Jaayef sa boy mais noonu la dëgg rek li ñu wax rek fen moom day disparaître dëgg rek mooy mujj fen wallahi day disparaître comprendre nga xam nga donc gars yi xam nga bu ma waxee loolu ba pare ma gis Lot Beg encore damay rus quoi parce que Lot Beg moom ku baax la moom bokkul ci gars yi mën na am nit mën nañu ànd mais fekk ku nekk ak maayanam ak ni muy gisee Lot Beg sama gars la moom wax dëgg yàlla ku ma respecté xam nga donc pour revenir dañu waxante dëgg xam nga gars yi nañu def attention ci xale yi li ñuy jàng au niveau de nos universités là xale yi liñ pas li leen jàngal ci amphithéâtre bi mais ci cours bi quoi ci cours amphithéâtre bi mooy ces petits clubs là ñuy créer xam nga petits clubs yooyu gars yi di créer def leen ci très attention ci liñ leen di dugal fa parce que boy yi bu ñuy jàng seen paradigme lan la mooy affaire mën a exprimer wu mën a kii ñoom ñëpp il te parle des ancêtres xam nga de croyance ancestrale dañu bëgg a mettre en avant boy ils ont envie de s'exprimer parce que âge boobu loolu lañ toll ñun jaaroon nañ ci temps da ngay ñàng-ñàngulu ñëw boy këru boy la pensée de Kierkegaard boy selon dire comme disait Heidegger boy xam nga la kii bandi lu yooyu xam nga parce que gréviste nga wala whatever ñu daan dal mais moment yooyu doo sax jéem a xam ni te amoo ku lay wax ni mais lii ça n'a rien à voir avec sa histoire yow ça c'est des histoires des autres quoi te ñooñu ñëpp say bureau la ñu boy xool yenn boy ci lañ bokk ci lañ toll instant bi ñoo ngi leen di wooy nag les kémitisme boobu xam nga keroog maa ngi dégg Kémi Séba am naa respect pour Kémi Séba mais keroog dama dégg affaire bi ça m'a fait mal mu wax te nee na dafa tuub dugg ci l'islam right mu wax mu yàgg bi muy commencé wax mu ne way je remercie qui et je remercie nos ancêtres mais comment nos ancêtres yi nelaw yi nga xam dañoo nelaw tubaab bi jàpp leen def leen lu leen neex dem yoonam nos ancêtres yi nga xam ni te yàlla avertir na leen ci alxuraan bi moytu leen affaire ancêtre parce que ñëpp dañ doon wax Moussa da ngaa bëgg ñu bàyyi la topp ñu topp la bàyyi suñu ancêtre li ñu bàyyil Huud dafa ni peuple am daf ko ne Huud da nga bëgg ñu alayhi salaam da nga bëgg ñu topp la ñu bàyyi luñ suñu ancêtre yi bàyyil non je sais que le kémitisme n'est pas homogène xam nga il y a trois branches du kémitisme je sais xam naa loolu mais yooyu yëpp ni ñu gën a wax mooy ce qu'ils attaquent c'est ce qui attaque xam nga you know what I'm saying les religions révélées comme ça nekk fii ci cette guerre là bu bëgg chaque fois abattre les autres surtout ñi nga xam ne dañoo gëm islam gëm peut-être christianisme xam nga man ñooñu laay gën a waxal et puis ñooñu ñoom ñoo fi nekk parce que tout le temps c'est de l'acharnement quoi benn instant ça sent l'acharnement parce que tout le temps ils sont là à parler des arabes islam n'a rien à voir avec arabe l'islam kii dañ ko yónni ci univers bi yàlla moo créé ki créé ñuul créé nit ku weex créé jaune kooku créé rouge kooku moom moo yónni yonentam ne bu yonent bii yow rasulullah salaam ci univers bi laa la yónni si univers bi laa la yónni n'est-ce pas donc ce qui veut ça signifie tout simplement que kooku ci du ay non ñëpp la fi nekkal benn instant donc du affaire arabe au début commencé nañu les arabes léegi nag dugal nañ ci léegi naan di attaquer rasulullah sallallahu alayhi wasallam naan parce que amoon na ay esclaves mais da ngeen di gis rasulullah boo leen xamul kémit yi ñu wax leen benn affaire am na koo xam ne dañ ko jaayoon daf ko jëndoon xam nga kan Zayd mu jàppee Zayd papaam daf ko jël si papaam après dañ ko retrouver quoi papaam jël si ko mu ne wallahi du topp papaam ci rasulullah lay àndal xanaa kay wax ji jeex na kon koo xam ne dañ la jaayoon rasulullah jël la def la doomam xoolal yàlla moo feeñal aay dem leen sutul ahzab yàlla mu ne yaa rasulillah mooy affaire problème Zeynab bint Jahsh bi radiyallahu anha mooy ki marié woon rasulullah amin ki rasulullah sallallahu alayhi wasallam marié woon Zayd njëkkoon marié yàlla joxe ordre ne na ko rasulullah marié comprendre mooy jigéen bi nga xam ne mariage am moom la alxuraan moo scellé mariage am amul cérémonie amul daa jóg rek sëy tu vois je veux dire kooku par exemple moom ak jëkkëram boobu Zayd ki ko marié woon yàlla dafa leeral après ne yaa rasulullah Zayd du sa doom sa frère la en islam
tu vois xool yàlla ni mu leerale carte gi tellement Rasulullah da ko defoon doomam kooku dinañ wax ñëw naan dafa amoon ay esclaves y avait un système qui était là benn système boo xam c'était international ñoom ñu jël le cas de la péninsule arabique ñu bëri c'était des nomades Lot Beg Maïga moom nomade la moom ak famille am ak Pofrima ñoom ñëpp ñoo bokk benn village ay nomades la ñoo ngi dëkk ci digg désert bi right léegi y avait Samba Cheikh Cissé Pofrima Cheikh Tidiane Ndiaye leader ak Lot Beg ñoom ñeent ñu am seen benn genre village bu ndaw quoi bon village parce que ay nomades dañ déplacé mais noonu la pour ngeen comprendre xam nga léegi ñu am guerre ak ñoom Macky Sall attaqué leen guerre bi bu amee ñoom ñooy dem guerre yi xale yi dañu dem guerre yi jigéen ñi dañu dem guerre yi non monde bi n'était pas aussi organisé que nu mel léegi right bu ñu demee guerre ñu rey ñu jàpp góor ñu rey leen xale yi ak jigéen ñi da nga leen di bàyyi ci digg désert bi ah nga jël leen ñu nekk ay esclaves nga traité leen ni nga leen war a traité d'après ni la l'islam wax nga traité leen ko yàlla comme da ngeen di am ay esclaves ok léegi nag comme que da ngeen am ay esclaves je vais vous dire ceci yàlla mooy wax de boo leen njaaloowee téeméeri yar ñoom 50 coups la ñuy am exemple laay jox progressivement ñuy kii affaire bi ñuy éliminer mbir mi léegi li gën mooy lan moo gën nga bàyyi leen fa comme ma delluwaat ci kii bi nga bàyyi leen ci désert bi ak nga jël leen def leen esclave ban moo gën nga inculquer leen peut-être religion bi peut-être lu nekk dafa amoon contexte te mënoo ko toog en 2020 ngay analyser li amoon y a 1450 ans par rapport ak yow contexte 2020 c'est pas possible parce que dafa mel rek ñu bëri dañuy def erreur ba même ci alxuraan bi bu ñuy expliquer alxuraan bi taawil bi bu ñuy def taawilul ñaar moo am taawilul xaas ak taawilul am taawilul xaas bi mooy ñi alxuraan bi njëkk a wàcc ci ñoom leur réalité socio historique lan la woon tey da ngay gis ñoo xam ne dañu toog tey di taawil alxuraan bi mais di ko def par rapport ak ay 2000 ñi nga xam ne y a 1400 ans après ça peut être du lépp nag bien sûr mais am na ci côté yoo xam ça peut être un problème donc ñu bëri yu wax affaire esclavage arabe ñëpp a pratiquer esclavage jamono yooyu benn système la bu international ñëpp noir da doon def noir esclave gis ngeen ko fi comme ni ma leen ko waxee sànq fii am na ñoo xam ne seen maam jaamu ñeneen la ñu woon du dëgg Maccudo am na biir Fuuta lan la woon ay bambara la ñu woon ñu jóge woon ñu doon geeral Mali ñu jàpp leen jënd leen ci marché yi wala affaire yooyu loolu amoon na ku nekk xam nga amoon na fi système la boo bu doon kii nañu bàyyi di delluwaat ci le passé nañu xool ñun li am solo instant bi mooy xam nga kii nee na Ahmed Diallo les références kémites sont antérieures à l'islam ok mais l'islam kan moo njëkk a prêcher l'islam mais c'est Ibrahim l'islam ci Ibrahim la jógee kon yow lan ngay woowee l'islam donc yow peut-être ci Mohamed nga xalaatee l'islam n'est-ce pas donc moo tax peut-être da nga tardé bi ngay dugg j'ai commencé par dire kémit yi il parle de quelle Égypte pharaonique ban ère la ñuy waxal quoi mooy l'ère de Ramsès ou l'ère de Akhenaton wala Imhotep whatever ban ère la ñuy waxal ban moment la ñuy wax ak kémit yi ban époque la ñuy waxal laa bëgg wax ban époque la ñuy waxal ba époque Égypte xam nga Égypte yàlla daf leen may ils ont déconné yàlla nangu ko ñu humilier leen c'est tout te loolu du ñoom rek la dal les enfants d'Israël yàlla wane na ko daf leen a may lu nekk ñu dem ba mu yàgg ñu désobéir yàlla humilier leen ñoom tamit même chose la ñu dund mooy ñaari nation yi yàlla gënoon a may mooy ñun africains yi ak les enfants d'Israël xam nga ba tey black yi la anyway lan moo leen dal ñoom la ñu jàpp def leen esclave yóbbu leen Babylone jafuñu leen Babylone Nabuchodonosor jàpp leen 600,000 beneen 600,000 mu def leen esclave yóbbu leen Babylone 600,000 juifs ñu yóbbu leen Babylone Talmud bi fan la commencé du foofu la commencé les 70 moines là yi nga xam ñoom ñoo commencé seen croyance yu bees yooyu commencé naan ay kii Souleymane whatever you know what I'm saying début bi quoi bien sûr n'est-ce pas donc képp ku jalgati yàlla daf lay punir punition mi nag dafa am benn bu tudd te xoolal te encore une fois dama leen koy wax ma rappeler leen ko yàlla dafay punir ay peuple ak benn peuple boo xam ni peut-être sax gëmul yàlla te loolu dafa am les enfants d'Israël ñun par exemple damay wax la pour ngeen comprendre ñun ak occidentaux yi bu ñu waxee ñu naan tubaab yi gëmuñu yàlla ñun ñoo gën fii nangam non yow dañ la may peut-être duñ la mayul tubaab yi après nga jalgati ok yàlla mu ne suutul Isra Nabuchodonosor bi mu ñëwee mais jàpp enfant d'Israël yàlla nan la ko tuddee dafa ne j'ai envoyé mes serviteurs la wax ses serviteurs la wax
yàlla nan lay ñëwee ñoo xam ne gëmuñu ko mu tudd leen ay serviteurs am parce que ils étaient moom moo leen yónni quelque part moo leen inspiré loolu ci service am la ñu nekkoon moment boobu. bi ñu demee lan lañ def jumaa yi gars yi di kaas naan dañoo tëj waaye jumaa yi kenn waru ko tëj dañoo ñëw xoolal jumaa Israël bi Jérusalem bi dañoo ñëw rajaxe jumaa Souleymane dañ ko rajaxe dañ ko mettre upside down il faut ñi comprendre loolu lan lay signifier te ñii yàlla ñi mu doon wax gëmuñu ko ay idole la ñu gëm loolu moo ñu dal ci tubaab yi ah yàlla bu la mayee nga nelaw day indi beneen peuple mo loolu laay wax sama gars yi maanaam boy loolu terme bi laa ko yàlla kenn du ko déranger kenn du déranger yàlla bu xasee bañ moo tax ñu ne la parfois ñun Sénégal dañoo bëgg miracle xamuñu ne miracle souvent musiba la ñun dañoo gëm nit parce que miracle quoi ay miracle mais miracle musiba la en général il faut ñi comprendre loolu miracle buy ñëw su ñun xamal ni musiba la parce que dafa yàgg a demee noonu yàlla kenn du ko déranger loolu kenn mënu ko déranger c'est sûr mais ni mu tax may wax loolu mooy gis nga bu la wonee ay preuve ba nga nelaw li dal Égypte moo lay dal li dal africain yi moo lay dal xoolal tey jii ñun xamuñu suñu problème nan lañ koy régler tey nan la ñuy régler nit ku ñuul nan lay régler problème am dañu waxante dëgg nan la ñuy def pourquoi parce que tey dañu wax woy tubaab yi nangam ñun au niveau africain nous sommes divisés ay peuple la yu bëri ñi ay ougandais lañu yoo xam ne bokk ñoo ak yow mentalité parce que boo ñëwee Amérique fii nga koy gën a comprendre dëkk yu mel ni Amérique parce que ñëpp a fi daje nga gis fi ay noir ay congolais yoo xam ne bugguñu la nga daje fi ay sénégalais yoo xam ne dañu iñaanante ci biir sénégalais yi nga dugg biir Sénégal waxuma léegi Afrique de nga dugg biir coupe du monde coupe d'Afrique des nations ngay xam ku nekk nan la bañee moromam benn instant ndax benn ballon de gros gaillard qui court derrière un ballon pendant 90 minutes nga gis ku nekk nu mu kiyee moromam nga ñëw Sénégal boo duggee biir Sénégal lan moo fa am tukuleur séeréer kii ku nekk bu doon sa sago yaay number one yaay numéro 1 ku nekk bu doon sa sago keneen ku du la jiitu benn Macky Sall nekk président gars yi indi concept de waaye mais ñii tukuleur yi boy ne da ko bandum gars commencé di sànni xeer ay neddo ko bandum parce que y a un problème ñu pare loolu mais côté religion ay tarixa chrétien bi fii musulman bi fële côté religion après kémit bi fële ñëw kii di dal ci kaw musulman ay chrétiens yi ci biir musulman yi mais mu am ay ñoo xam ni ñii murit lañu yenn saa ñu sànni xeer tijaan bi bon du ñëpp quoi bien sûr extrémiste yi la parce que foo dem am na extrémiste foo mënta dem am na extrémiste ahlu sunna am na extrémiste murit am na extrémiste tijaan am na toujours des ignorants des tonneaux vides kii mais ku nekk da nga naan bu doon sa sago tamit yow ci li nga gëm mooy nekk numéro 1. donc l'Afrique ba pare beneen bi mooy problème langue yi d'un point de vue de la langue officielle ñii français la ñuy làkk ñii anglais ñii arabe algériens yeeg yooyu les maghrébins ci Afrique la ñu bokk donc ñun suñu problème nan lañ koy régler nan la ñuy régler suñu problème. ñun nous avons du pain sur la planche mais léegi nag gars yi di indi di développer yoo xam daf ñuy gën a diviser naan ay way yonent bi amoon na ay esclaves ay arabes yi li nangam 2020 wax leen ci 2020 lan la ñu war a def pour ñu développer cette Afrique là ñu bañ a jaar fi ñu mag ñooñu jaaroon ñun loolu moo war a nekk waxtaan bi mais pas waxtaan buy diviser Sénégalais yi am na keroog maa ngi wax ak benn boy mu ne ma da doon wax ak benn gars bu tudd Akhenaton xaw ma lan parce que moom tamit day nekk fii di saaga di manquer respect bëgguma sax tudd turam fii mais parce que ñu bëri xam nañu day nekk di manquer respect ci xamadi d'une manière très xamadi d'ailleurs xam nga te du wane kanam gi souvent du wane kanam gi c'est dommage parce que ñooñu ñëpp bon bañ na ko ba Akhenaton aton la tuddee boppam xam nga maa ngi koy may yokkal promo tamit xam nga yokkal leen promo comme ñoom loolu la ñuy wër anyway léegi ñuy wax wane ko saa waay da nga naan yow ay Ousmane Sonko nga àndal mais mënoo ànd ak benn waay boo xam day jéem a falu ba pare yow ngay dem di ko utal ay ennemis demal nga amin yaa ngi ñëw di saaga murid yi di kii nangam automatiquement benn waay boo xam ni moom day gis boppam ci booy boobu noonu ni muy ñëwee di saaga murid yeeg yooyu di leen saaga parce que da leen di saaga ok mu ñëw mu ne ma woy Matar yow tu as fait un virement de 1000 degrés tu as fait virement de 1000 degrés parce que moom après ma xool message yi ma gis ni mës na ma yónnee message ne ma man genre papaam laa quoi papaam la ma woowee quelque part parce que jàng benn boy bu sax mbaalo xaw ma la ne man waaye nooyo comme papa nga mel ci man parce que lu bëri la jàngal nga ma lu bëri après mu may attaqué après en public parce que léegi mu ngi ci Akhenaton right Akhenaton boobu pourquoi boy bi di ko jàppale parce que boy bi moom dafa am problème ak tariix nanga ak ñu leen di attaqué
right comprendre nga dafa am problème boobu quoi léegi moom benn instant dafa gisoon ni man parce que man li may teg mooy la man yi ma doon teg yàlla may joxe na preuve yi ñu bëri bañoon nañ ma ci waree fa mais preuve yaa ngi nii léegi preuve yaa ngi nii mais ay ñoom Aïda Diallo fii ay conséquences lañu ñun waxuñu duñu mës a ñëw dal ci ay ñoom sëñ Touba te loolu dañ leen mës a défendre xam nga dañoo mës a ni am na moment boo xam ne ibaadu amul ahlu sunna amul salaf amul kenn amul woon Sénégal comprendre nga amul woon mouvement yu bees la sama maître du ma tudd turam mais loolu la ma doon wax naan waaye ma Matar benn instant pour ma gis benn mbokk il faut ma dox ba ay sikap parce que bon loolu moo doon réalité bi xam nga moment boobu nag ñun gisoon nañ suñu papa yi suñu seen maam yi ay ba ñoom Sëñ Tuubaa ba ñoom El Hadj Malick xam nga benn moment tamit wax dëgg yàlla bi colon bi duggee ñoom taxaw nañu def lu ñu mën dem seen yoon def nañ li ñu mën dem seen mais ñooñu mënoo leen attaqué xam nga am na ñoo xam ne bu ñu bind dañ naan bind xam nga tey arabe yi ñuy créer tey naan arabe yi mais ñooñu bàyyiwuñ fi benn livre bu ñu bind en français ñoom ñëpp ci arabe la ñu bind Sëñ Tuubaa xasaay dem yëpp ci arabe la El Hadj Malick li mu bind yëpp ci arabe la lépp parce que affaire bi dafa passé niveau ay langue ak yooyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gën mi def moo ngi ci beneen niveau arabe la woon mais yàlla moo tànn ne alxuraan bi ci arabe la koy wàcce ci langue arabe qu'est-ce que ça signifie ça signifie tout simplement que ku nekk da nga koy jox li mu yellool am na nag ñoo xam ne des brebis galeuses après ñëw nañu commencé mais nekk sax ennemis ñoom Sëñ Tuubaa yooyu ñun ñu taxaw ci ñun dañoo taxaw quelque part ci dëgg waxuñu fi rek dañ fi nekk dañoo ne yàlla ak yonent bi la ñu wax comprendre moom la ñuy xeexal d'abord avant dara mais ñu loolu day tax naturellement nga taxaw ci dëgg ñu taxaw gars yi def ñu ay ennemis commencé naan way kii dingatkat la am na benn boy bëgg bàyyi bañkat ci attaqué ma la dem ba léegi day def ay live nit ñi di ko topp parce que dafa dem moo Karim Xurum Xax moo dem ne ko Matar dafa bañ xam nga dafa bañ kii dafa bañ tariix yi Baay Ñas rek la bañ Karim moo leen ko wax parce que après ñi mu bokkaloon ñooñu après bokk nañ 313 bi am na ñu ci bokk ne wax ma exactement li doon am moo tax Karim may leen boy escroc bi di ngeen gis bàyyi naa leen nag moom du yéen a koy invité léegi yooyu wallahi dam leen nga laaj Iba dëgg Iba bi nga xam ne moo ko formé kan mooy Karim vous comprendrez lan la exactement moo dem jaxase fa mais même bëgg bàyyi bañkat boobu mais génn ay live nii ay audio am dem leen ngeen laaj ñi ngeen war a laaj wala ñu bëgg porter volontaire pour génne ko mais sëñ Muntaxa lay saaga ndey te kooku ñooñu ñoo doon ñooñu fan lañ faale kan la ñu respecté kan lañ jox orma def ay audio am di saaga sëñ Muntaxa mooy bëgg bàyyi bañkat boobu bëggoon ma jaxase ak sénégalais yi vous voyez ce que ça fait donc pour revenir fële booy boobu noonu moom il voyait que moom léegi man dama def virement 1000 degrés mais léegi Akhenaton boobu moom mooy porté moom kii yam parce que Akhenaton moo ngi dal ci kaw tarixa yi xam nga léegi vous voyez les gens ils comprennent même pas que ñun dañoo dem ba ci biir ñu comprendre que du nii nga war a xeexee pour dëgg biir Sénégal dafa am fu ñu toll da nga war a am ni ngay waxee ak sénégalais yi benn instant mooy lan parce que le problème n'est pas un problème de Mouride de Tidiane de Ahlu Sunna wal Jamaa de Laayeen de problème bi problème mu sénégalais la loolu laa comprendre après comprendre nga problème mu sénégalais la sénégalais problème am la quoi ak xol bi vous voyez yaa ñu baax mais yaa nit yu doy waar bi ñu comprendre teg ñooñu ñooy taxaw tey naan murid laa ko fi laal barke Sëñ Tuubaa laa wax nangam di xaaju xam nga li ma la ñoo naan barke Baye Niass di xaaju ñi naan barke damay dem ba ci biir gis sax même ci biir famille Baye Niass boobu ñooy taalibe Baye Niass au début comprendre ma parce que dama doon gis ñoom Bibson mais gars yi di ñëw di def di wax parfois di wax Baye Niass mais yenn saa yi di def ay actes yoo xam ni mais dama ne mais lii gars yi Baye Niass jàngalu ko gars yi mënu ma woon comprendre quoi parce que moment boobu gars yi fay dal ndoos bi ma génnee 111 commentaires gars yi ñooy woy parce que wax naa waxi martaba nangam gars yi gaaw campagne xam nga pour di dénigrer ma et tout nangam expliquer li ñu expliquer pour yàq sama der comme que nekkuma Sénégal day yomb right ok léegi mais je me disais que y a un problème ba léegi laay soog a comprendre am na ko génne vidéo temps yi passé mais moo ngi dal ci Mamour Insa ah am kii xayri la Cheikh xayri bi nekk kii am na ñuy taxaw te ñëpp ay taalibe Baye Niass lañu am na ñuy taxaw ne waaye mais yow ci ay naar moo lay jox nan diw yow ay naar moo lay jox wér de yow ah te naar boobu Cheikh xayri boobu mais kii la taalibe Baye Niass la parce que man dama doon fréquenté ay ñoomin grand Aluseynu Ba bu Ansaaru Diin mu nekk sama grand sama xarit ñu nekk ensemble am li ma la wax defandoo amandoo ay émission télé mais discours bi ay ñoom Roxi Niass doomu Nazir Niass yàlla na ko yàlla yërëm xam nga ñoom dañu toog mais seen discours
ak discours yenn kii mais dafay ute quoi après nag ñuy dem di dem ba benn instant je me rends compte que ndekete li ma leen wax la problème bi problème mu sénégalais la ñu demaat encore ma dem groupe WhatsApp yi nekk fa ak ahlu sunna au début bon je m'identifiais un peu à parce que man dama ne Sénégal nu affaire yi jaxasoowee léegi pour ñëpp juboo nañ dellu ci alxuraanu yàlla bi ak sunna rasulullah bi man loolu laa gëm pour problème bi réglé wu donc mais ma dem ba ci biir gis ne ñiy woote ahlu sunna mais am na si ñu doy waar ñoo xam ni mooy loolu du ay sunna dañu mouvement la quoi benn mouvement lañ ko jàppee noonu la amee ñu baax wax dëgg yàlla ñoo xam ne yàlla rek te ñooñu ba tey samay xarit la ñu et tout mais donc problème bi problème mu sénégalais la foo dem te ñooñu noonu xam nga tey koo wax rek mooy la waaye yow docteur Ahmed Lo mais ñooñu dañu dem sax di créer même docteur Ahmed Lo dañ koy créer moom en tant que kii dañ koy créer donc ñooñu faalewuñu kenn seen bopp la ñuy faale ak seen i intérêt ba pare mën ñaan xaalis nag ñoo dàq ñaan fii dañu ñëw créer ay groupe créer ay connexion ay États-Unis kii pour béjjën gaa yi ci suuf ah amin yooyu day am donc ñooñu dañu dem yàq deru ñu baax ñi nekk ci biir ahlu sunna ñooñu ñenn ñi dem ñu yàq deru murid yi nekk biir mouridisme ñenn ñi dem ba yàq deru ñi nekk ci biir tijaaniya alors que nit yi benn instant ku nekk lu la neex ngay gëm nit ñi leen rek la ñu mën a def fàttali la ne la yàlla wax na ci aaya bii lii yonent bi wax na lii nit ñi lu ñu mën a def comme man boog li ma jàpp mooy comme que jaxasoo na nañu dem xooli képp koo xam ne ki nga doon topp tey ñii ay xaadimu rasul lañ tudd ñii man loolu laa gëm quoi nañu xooli kan mooy rasulullah au moins bi nga xamee mais dootuñu amati problème dootuñu amati benn problème au moins dinañu regrouper wu devant l'essentiel pourquoi parce que y a un autre ennemi bu tudd franc-maçonnerie bu fi nekk y a benn ennemi boo xam iblis ak ay armem ñoo ngi fi ba pare léegi yokk ci Masih Dajjal donc problème bi dafa gën a ñun bu ñuy xeex suñu biir mais ñële ñooy gën a am doole mooy les armées d'iblis laa ñoom ñooy gën a am doole donc li ñu war a jiital mooy lan tawhid la ñu war a jiital tawhid rek mooy ñu gëm ñun ñëpp lu mu nit nga gëm lu ne waree fa mais gëmal ne amul benn yàlla ku dul yàlla loolu mu nekk sa main focus mooy li nga xam ne ci nga war a concentré wu nan laay def pour comprendre ne yàlla benn yàlla rek moo am par rapport à samay acte bu ma taqee benn téere mais parce que encore une fois peut-être maa ngi extrapoler un peu par rapport ak sujet bi encore une fois dañ leen di fàttali Abu Jahal Abu Lahab ennemi rasulullah ñooñu nga xam ne nañ safara lañ jëma ñooñu ñëpp est-ce que xam ngeen lan la ñooñu ñëpp gëmoon nañu yàlla comme ñun Sénégal ni ñu gëmee yàlla xam ngeen la moo na problème Abu Jahal est-ce que les gens se posent la question pourquoi yàlla créé waa Quraysh à ce point ñoom Umayya bin Xalaf lu tax yàlla créé leen ñoom ñëpp xam ngeen la moo tax parce que dañoo jël intermédiaire teg ko seen diggante ak yàlla wax na ko suura Az-Zumur verset 3 dem leen xooli verset bi yàlla moo ne boo leen laajee ñoom lan moo tax ngeen di adorer yàlla yi ñoom Allah ak Xubal ak Uzza yàlla mu ne boo leen laajee xam lu ñu lay wax parce que ñoom ñooy nekk suñu intermédiaire ñu suñu diggante ak suñu borom donc ñoom loolu rek mooy seen faute est-ce que ñun nag nekkuñu di def loolu est-ce que jëluñu ay nit mu remplacer al Uzza est-ce que jëluñu nit ñu defaat ko Allah par rapport ak ñun suñu relation rapport bi ñuy am ak yenn nit yi par rapport ak suñuy alal ni ñu koy kiyee est-ce que defuñu loolu la même chose donc c'est la question que les gens devraient se poser xam nga après dinañ comprendre te ñëpp dinañ mën a ànd nekk benn bu nekkee ni parce que instant bi l'ennemi commun s'appelle nouvel ordre mondial s'appelle franc-maçonnerie s'appelle tout ce que vous voulez tant que nag ñun ñoo ngi divisé wu tant que ñoo ngi te division moom mënul ñàkk anyway parce que yàlla dafa am ay sunnaam nee na Adama Awa Iblis nit yi ak jinne yi ak góor ñi ak jigéen ñi ak kii descendez sur terre ennemis les uns des autres yàlla moo ko wax c'est un décret divin dafa mel ni président Macky Sall bu signé benn affaire en tant que président loolu la ñuy exécuter parce que mooy président bi yàlla ne décret wam wàcc leen vous allez être ennemis les uns des autres donc lan moo tax man ma war a xaar ci beneen gain bi par la force mu nekk sama gain lan moo tax ma war a xaar kémit bi par exemple moom ak par rapport ay croyance am mën naa ko jéem a informer ne ko whatever jéemal ñëwaat xam nga jéemal jàngaat jéemal xool fii ma gidee ko tuuti xam nga déjà loolu mooy kii live bi ñu bañ a bul topp ay ku mel ne ay Tidiane Ndiaye surtout jeunesse bi et tout mais mënu ma ko forcer yenn yi c'est pas possible parce que ku nekk da ngay choisir sa camp da ngay xool fan nga far bu ku mu neex ku bëgg a dem safara nga far fu la neex ku bëgg a dem àjjana nag nga jéem a xool yàlla la wax nga topp ci loolu rek moo am ñaari camp yi parce que anyway nous allons être ennemis anyway nu mu mënta demee no matter what am na ñoo xam ne nekk sa ennemi bul sonal sa bopp no matter what donc pourquoi boo commencé nag nga toog ba ñooñu noonu bëgg la noonu yooyu bëgg la
xamal ni wallahi yaa nekk nga hypocrite dama ni je le répète boo toogee ba noonu yooyu noonu dëgg yi ñu dem ba bëgg la ngay def loo xam ni ñëpp la bëgg xamal ni yow commencé nga nekk hypocrite te dafa démarche boobu dafa bëri naan waaw kooku ndeysaan amul problème dafa sedd dëggu yàlla bi képp ku ko bëgg wax mais mënul sedd parce que yàlla moom lépp wallahi yàlla moom lépp dafa mel ni tey jii li indi kii bi ma toog ñu naan rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa amoon ay esclave mais lu mu guddi il faut nga wax ci parce que waaye ni nga bëggee yàlla ak yonent bi di nga toog benn waaye bu tekkiwul dara toog fële ñu ñëw commencé di développer théorie yooyu ma defal sax ñi dañu dal si kawam ñi commencé naan waaye il faut ñu teg débat bi ñu analyser nanga loo xam ne phrase benn phrase kii na ko rahma nga pour alamin bi rahma miséricorde nga pour alamin bi loolu jeexal na wax ci ñu nekk fa di développer ñu dem ba benn boy di bind naan way man sax li ñu erré pendant 40 ans ay problème la parce que c'est pas possible naa nit ñi di dem ba di gën a réer ba pare ci weeru koor gi mais nañu waxante dëgg nañu xeex bi mënoo ko xeex ba pare di am li nga bëgg ba pare di neex nit yi boo neexee nit yi rek wallahi xoolaatal sa discours parce que le mal bés boo neexee iblis parce que yaa ngi yoonu safara bi ubbeeku na loolu rek moo mën a nekk yoonu safara bu ubbee ko rek iblis day mu laay cegin n'est-ce pas day taxaw di fecc kontaan ba de parce que tout simplement yow moom yombalal nga ko parce que loolu moo doon plan donc dañuy waxante dëgg gars yi pour revenir ci kii bi ci li taxoon jóg mbir mi mooy kémit yi les kémit dem leen ngeen def ay recherche dem leen ngeen xooli Égypte lan moo fa xemoon ban époque la époque bu nekk bu leen xool li leen Cheikh Anta Diop wax kese Cheikh Anta Diop anyway jabar tubaab la amoon anyway comprendre nga Cheikh Anta Diop amoon na xam-xam défendre nañu ci kanamu tubaab yi mais li mu jàngal tubaab yi ci ñun jàngalu ko ay mbokkam li mu jàngal tubaab yi ci ñun jàngalu ko ñim ko waroon jàngal mooy ay mbokkam lu tax loolu mooy tey kémit yi vous avez du mal à faire comprendre à tout le monde que Cheikh Anta Diop ban rang la am côté xam-xam côté archéologie li mu fa def ci ay découverte vous avez des problèmes beneen bi mooy Cheikh Anta Diop RND fii Pikine la nekkoon mu ngi woon Pikine kenn faale wu ko ba nga ma rapport bi ñu yor ay enveloppe yi mooy bu gars yi voté ba pare lendemain enveloppe yi nga gis RND pàcc la woon pàcc parce que kenn presque ñu bëri voté luñ ko parce que gars yi xamuñu ko y avait ñoom Senghor ñu ko doon xeex et tout mais quand même parce que buñ ñëwee ba léegi ni en 2020 ñi ñi di struggle américains yi gën ñu xam Cheikh Anta Diop c'est vrai que y avait yàlla le néocolonialisme mooy def tout pour ñu bañ a xamante ak Cheikh Anta Diop ñu bañ ko xam et tout so loolu c'est une réalité c'est clair mais tamit pourquoi struggle bi am ñu sonn pour que nit ñi xam ko ba pare Cheikh Anta Diop mësul wax ni moom dafay topp ay idole ay kémitisme bii nga xam ne ay Amérique la jógee am na surtout benn yaa un kémitisme orthodoxe la bi nga xam ni kii en 1988 lañ ko créé fii Chicago booy yu bëri di ci topp surtout ñag yi surtout suñu mbokk ku ñag yeeg yooyu bay étudiant ñag yi xam ñoom ils ont des télé léegi des rajo yoo xam ni ñoom ci kii ñoom ñooy jàppale ñoom Kémi Seba ñoom ñooy financé ci suuf et tout ñooñu par exemple mais beneen kémitisme bu kii la comme ni ko professeur Fall waxee sànq kémitisme ay branche la parce que pofriment man xam naa ko quoi xam naa ko maa moom dañuy waxtaan moom il pose des débats il essaye de poser des débats son objet koo comprendre nag koo xamul da nga ne way gars bi dafay xeex lii xeex la man je le connais comme ça parce que dañu waxtaan ci diine dañu waxtaan ci lu bëri xam na quoi xam na te xam naa lan ak lan la respecté ok moo tax mu leeral ni affaire bi dafa am ay branches yu bëri ok démb bi gars yi ñëw man nee naa ko mais professeur yow débat bi nga teg ni nonsense la mais effectivement il a expliqué que c'est pour poser un débat pour gars yi ñi comprendre mën a comprendre léegi nag il appartient à chacun d'argumenter xam nga na ñoom ñu argumenté ñeneen ñi argumenté bu ñu argumenté nañu xam fu dëgg bi nekk xam nga man moom ce que j'ai dit dama ko teg ci ay firnde yu leer ku weddi demal ubbi téere yi demal nga jàng histoire ku xamul rasulullah rek sallallahu alayhi wa sallam mooy wax yenn wax yi di ko jëmale ci moom naan moom dafa amoon ay esclave mais loolu la ñuy woowee esclave est-ce que esclave bi comme tubaab bi ni mu jàppee esclave nga xam ne day kii nangam koo xam ne esclave boo xam ne dañ koy jàpp ne ko demal wuy sa papa mu ne man dem ma man rasulullah laay toogal ba ne esclave mooy def loolu donc bu ñu jëlee le mot esclavage rek te définiruñ ko selon contexte yi réer day am il faut ñu xool contexte jamono bu nekk esclavage terme boobu noonu lan la doon appliqué woo ci peuple yi jamono bu ak groupe humain bu nekk groupe humain bu ci nekk nan la esclavage doon appliqué woo ci yow ñu analyser loolu mënuñu ñëw ñu ne waaye non jamono yooyu dañ doon jaay ay nit loolu moo amoon ñun bi fa nekkoon dañ ñuy jaay wala ñu jaay
boo dof-dofloo ba bàyyi seen koñ ah yu la am sa boo bàyyee sa koñ nga dem benn kii nga réer fenn buñ la jàppee dañ lay jaay. y avait un kii boo xam ne président africain yi noonu la ñuy fonctionner mooy lan prenez-le et vendez-le ah mais l'homme blanc dañuy waxante dëgg xam nga moom xamul woon Afrique ndeysaan nu mu demee mais c'est parce que ñun ñoo doon jaay suñu borom yi l'homme noir moo mës a jaay mor noir bi donc ñun avant ñuy blâmer kenn nañu blâmer suñu bopp ba pare nañu blâmer suñu bopp balaa ñuy blâmer ay arab l'islam nag du affaire arabe te am na ku ma sànq ma la waxtaanal parce que man j'ai étudié Ibn Ishaq xam nga ay ñoom Ibn Kassir bon j'ai wax dëgg yàlla gëstu naa ci lu bari daf ma la wax sax pourquoi pas ñu def benn genre siira boo xam ne du mel ni siira gars yi du sama xam-xam nag damay kii Ibn Ishaq rek xam li ma la pour nit ñi gën a comprendre kan mooy rasulullah ak contexte yi lan la woon nit ñi xam quoi contexte yi lan la woon parce que c'est important pour la jeunesse parce que waaraatekat yi wax nañ ba pare kenn faalewu leen peut-être benn ancien rappeur bu waxee di ngeen ko déglu peut-être wala benn rappeur wala benn Morgan boo waxee wala benn Matar wala keneen bu ñu waxee peut-être di ngeen ñu déglu mais l'essentiel mooy du wax bu ñu waxee waxuñu de mais dañoo jël li Ibn Ishaq wax Ibn Ishaq pourquoi ma ne Ibn Ishaq tamit dafay leer ah ma ubbiwaat beneen parenthèse man moom sama style freestyle la mën naa ubbi parenthèse yu bëri mën naa dëb fu bëri yéenay connecté affaire yi ah ok loolu laa leen ñaan Ibn Ishaq parce que tout simplement moom ni ñu def ci xadis comme ñoom Bukhari ni ñu def ci xadis rigueur bi ñu ànd ci xadis moom bon c'était pas aussi rigoureux que xadis yi mais moom noonu la def ci siira mais nit ku siw bu ku nekk bu siwee dañ lay créer ay légende ok dañ lay créer légende donc 1400 ans ak léegi dafa am ñoo xam ne dañ naan dugg si jumaa yi di wax bu ñu jullee ba pare rek ñu jóg taxaw waaw déglu leen rasulullah sallallahu alayhi wasallam yokkal ko ay mbir fenal ko ay fen yu doy waar parce que loolu lan lañ bëggoon laal mooy gis ngeen grand théâtre bi ñoom tamit Abdourahmane Gaye di kii gars yi def écho affaire nit ñi di daanu di crise comprendre ngeen mel ni l'islam affaire crise am na ci l'islam amul ci l'islam ñun ñu religion boo xam nit ñi dañu toog di crise di naaw non loolu amul ci pourquoi parce que dafa am fu mu laal ci xolu nit yi dafa tooyloo xolu nit yi ndax mbëggeel bi ñu am ci rasulullah cofeel bi ñu am ci moom léegi nag gars yi ñooñu dañu comprendre loolu léegi yow tey bu nekkee taalibe sëñ Tuubaa nga tey nit ki ñëw ne waaye maam bi sëñ Tuubaa wax la lu sensationnel ci moom ah mais sa yaram day boo moytu xaalis bi nga yore ñëpp di nga ko joxe parce que cofeel bi nga am ci sëñ Tuubaa la bu nekkee murit nga bi nga am ci Baay Ñas bu nekkee tijaan nga tu vois donc ñoom loolu la ñu profité di make money parce que liggéeykaayu xaalis la woon léegi nag ci diggante bi ñoom ñoo créé fen yu bëri nag tegal ko sëñ Tuubaa ma tegal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fen yu bëri fen yooyu nag mooy tax yenn saa yi benn tijaan njaay gis ni mais le prophète était dafa amoon ay esclaves parce que au fond c'est même pas la faute à tijaan mais c'est parce que kenn dafa fenal prophète bi ñëw waxuloo ko lu mu waxul léegi nag am na ñoo xam ne ay intellectuels la ñu nee nañ dañu réfléchir jéem a connecter dates yi lan la ñu gis ah mais pourtant il avait raison il avait des esclaves te yàlla xam na ni contexte bi du woon loolu xam nga dama ñëw benn jour am ko ma sama ex jabar ma ne ko mu ne ma bay yonent bi dafa amoon doomam dafa kii doomam dafa genre suuf doomam quoi excusez le terme xam nga mu ne dafa suuf doomam waaye kenn kii ku bon kële moo toogoon di wax loolu ah ni benn nit bu bon moo toog di wax yu ñaawee ci yonent bi ma ne ko effectivement amoon na mais Zayd doomam la woon adoptif yàlla boobu la wàcce aaya ne nekkul sa doom mais sa frère la en islam mais loolu dafa am benn contexte test la yàlla moo testé gars yi parce que danga xool munaafiqun yi lu ñuy wax te rasulullah sallallahu dafa sacrifié donc ñun bu ñu xoolee par rapport ak adduna bi léegi nous n'allons pas comprendre mais contexte bi lan la woon bu ñu xoolee tey par rapport ak Aïcha âge u Aïcha son âge bi ñu ko marié mais bu ñu xool contexte bi lan la bu ñu xamul tey jigéenu 12 ans nan la daan toll jamono yooyu mën a am ban heure la daan gis ay mbaaxam ah et tout bu ñu xoolul ñun le fait que moom wamaa yuntiqu anil hawa du wax lenn sous l'effet de la passion ah lépp lu mu wax Aïcha ah justement Gana Messere il fait beaucoup dans ça parce que loolu mooy may xaalis bu waxul woon Aïcha bu ko waxul woon Aïcha yàlla bu ko waxul woon marial Aïcha mais Jibril moo ñëw fekk ne yàlla ne na nga marié Aïcha defee expliqué woon naa la ko fi benn jour après dama siy ñëwaat il faut tamit nit ñi ñun comprendre par rapport ak contexte bi de kii dañoo ne rasul la dañ ñoo yónni ci moom mu ñëw jour boobu surtout Nasr wàccee mu ne
an-Nasr mu ne nan la demee mu dafa wàcc mu commencé ñoom Aboubacar commencé jooy parce que dafa ne am na koo xam ni bon rasulullah yàlla moo ngi koy rappeler à moom quoi et tout ay saar bi dafa wàcc rek mais ñoom Aboubacar ils ont compris que c'est fini rasulullah mission am jeex na il faut mu dellu ci kaw mu delluwaat mission am jeex na bi aay bi wàccee parce que nit ñi bu ñu ñëwee en masse ñu ñëw ci la religion d'Allah ah donc c'est fini n'est-ce pas mais nandite yi may wax nandite comme ils avaient compris que c'est fini donc mission bi dafa am solo moom bi mu ñëwee mu génn àdduna tey jii bu doon tey Sëñ Touba moo génn àdduna wala El Hadj Malick wala Maam Maodo ñu génn àdduna tey moment bi muy génn àdduna suulaguñ ko waa famille Baye Niass wala Sëñ Touba taxaw di lijjanti kan mooy remplacer Sëñ Touba ci xilaafa bi tey ku ko defoon Sénégal dëmm dinañ la tam dëmm nañ la tam lu nekk dañ ne kii moo bon sëñ bi génn àdduna suulaguñ ko sax muy wax waxi dunia bi pourtant sahaaba yi loolu lañ def avant rasulullah ñu koy suul ñoom ñoo ngi lijjanti kan moo koy remplacer pourquoi le concept de jamaa mission bi il faut mu am leader parce que leader bu amul rek affaire tam ñu dellu jaahil mentalité bi ñëwaat loolu moo andi woon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu moo ko taxoon jóg maintenant par rapport ak loolu mais lañ koy booleeg benn jigéen boo xam ni benn jigéen boo xam ni prof man li orientaliste yi bind da nga ni ce qu'il faudrait bien se dëgg sur l'esclavage dans le monde arabo-musulman actuellement et clarifier le problème mais c'est que li si gën a bëri orientaliste yi ñoo ko bind ñun il faut ñu dem ak suñu moyen ñu boole xadis yi ñu boole alxuraan ñu recherche boobu rek la ñu mën def ñu dinañ xool ñooñu comme ni rasulullah sallallahu waxee xool leen les israélites parce que am na lu bëri loo xam ñun fekke wuñ ko ñoom Abdullah ben Salam radiyallahu anhu mooy juif rabbin juif bi ñoom Bani Qurayda ak Nadir ak Qaynuka ñooñu nekkoon kii peut-être ñoom ñoo ko xam ñoom ñoo fekkee yu bëri ñun nekk guñu woon ay arab yi nekk guñu woon ay jul xamuñu ñoom ñoo informé yenn sahaba surtout Abdullah ben Salam moo informé sahaba yi ci lu bëri loo xam ni affaire histoire Moussa histoire Issa moo tax yàlla mu ne ci Alxuraan xàmme nañu rasulullah ni ñu xàmmee seen doom yi parce que ñoom amoon nañu ay bibliothèque am nañu ay documents yoo xam ni mais rasulullah sal dafa ne ñoom bu ñu leen waxee bu nekkee dëppoo nag sunna bi ak Alxuraan jël leen mais bu la kiiwul sa rejeté leen ko parce que c'était clair que am na information yoo xam ne si ñoom ñooñu ko nar a jox n'est-ce pas donc ñooñu na leen jàppee ñoom la ñuy jàppee comme orientaliste yi xam nga ñoom la ñuy jàppee orientaliste yi mooy lan bu ñu joxee information yi nañ ko teg ci balance bi ñu xool parce que li si problème bi mooy xam nga mooy ñun il faut ñu xool alxuraan bi ba pare après parce que alxuraan moo jóge ci yàlla ñu comprendre le sens ay ñu comprendre contexte ay après ñu xool xadisu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba pare bu ñu paree nag ñu soog si teg leneen mais mënuñu ñëw di kii ci liste ki nga xam ne moom rek moo fekk l'histoire du monde moo fekk ci biir néeg yi dafa am nit ñi li ñu nëbb ak li ñu feeñal moom moo ko xam wàcc na benn téere jox ñuy informé ñu boole ñu benn prophète boo xam ne indi na ay information ñoo xamuñu parce que ñu bëri ñuy wax boo leen laajee ñaata aaya la ñu xam mën nañ ko compter ñu bëri ñuy wax boo leen waxee jeexaluñu alxuraan bi temps bi ñu jël pour comprendre la pensée de Cheikh Anta Diop wala de kii saa xam borom xam-xam bu mu mënta nekk ci adduna bi temps bi ñu jëluñu temps boobu pour xam yàlla la wax énergie dañoo gën a dépenser énergie ci lu nit wax que jël dépenser énergie ci lu yàlla wax c'est pas de leur faute c'est le système moo demee noonu léegi nag bu ñu demee ba foofu tamit ñu taxaw ñu ne waaye léegi nous devons xool def ay recherche côté boobu noonu nañu def ay recherche suñu biir ñun en tant que jullit d'abord ñu xalaat ñu analyser xool bu ñu paree nag ñu soog a ubbi bunt yi mais faut pas qu'on brûle les étapes mënuma ñëw dem xooli lu Edgar Morin wax alors que man xaw ma lu Rasulullah wax parce que Rasulullah la ñu moom moo gën a mat moom moo mat par rapport ak information bi alxuraan bi li mu wax moom mooy livre bi nga xam ne dafa mat il faut ma toppatoo loolu ba pare bu ma ko demee nag ba toppatoo ko ba xam lu mu wax après ma xool lan la mu yonent boobu wax après nag ma teg ci siira mooy Ibn Ishaq boobu ma leen doon wax sànq moo indi wax ji nii xam li ma la mooy ma xool tamit lan la siira bi lan la wax ma xam contexte ay lan moo tax surtout Uhud nekk affaire surtout Ali Imran di wax ci Uhud lu wax surtout Anfal di wax ci Badar ma xam contexte yenn ay il faut ma dem foofu ba pare bu ma comprendre après nag ma soog a nag ubbi buntu yi xam nga du ma wax ne nag parallèlement dinaa lire mais dama koy lire mais emmagasiner information yi quoi parce que later on plus tard laa koy soxla xam nga mais malheureusement du ñu def loolu
duñu procéder noonu. Donc pour revenir ci Aïcha xam nga Ahmed Diallo moo ngi wax par rapport ak contexte bi la mooy moom mission bi moo am solo. léegi nag Aïcha bu ñu ko marié à 9 ans bu ñu ko marié woon à 30 ans dafa am xadis yoo xam ni la génération bi yor xam-xam bi mooy deuxième génération bi taabiin yi bi nga xam ni ñoom ñoo commencé di bind xool li yàlla wàcce ci xam-xam ci adduna bi yëpp ñu jël ko boole ko laa ilaha illallah muhammad rasulullah 50 ans plus tard ñu raw ci adduna bi mooy l'âge d'or suñu âge d'or 50 ans plus tard ñun ñu raw ci adduna bi ok il fallait ñu am kenn koo xam ne moo leen di jox moom day dil ak ñoom koo xam ne du màgget misaal bi mooy la al Jamal bataay Jamal kan moo fa nekkoon ci digg kii bi la moo tax ñu dee ko Jamal kan mu lu tax Aïcha radiyallahu anha am fit naan dafay régler ji problème xawaarij yi mu jóge ka màq lu tax mu am pouvoir boobu bien que regretté na ko après mais c'est par rapport du question âge bi ñu ko marié mais question mission bi moo am solo dafa am rôle bu mu war a jouer parce que bu amoon bi ñu ko marié woon à 40 ans day fekk màgget na yàlla dafa teg ay sunnawam ay loi yàlla ku ko neex mu dund 800 ans mais gisatuñu fi ku dund 800 ans xam nga wax nañu Noé prêché na 900 ans plus 50 ans n'est-ce pas yàlla moo ko donc Noé dund na lu ëpp loolu right mais ñun suñu jamonoy rasulullah loolu amatul woon right dafa am espérance de vie yàlla moo ko defee noonu du dëgg yàlla moo teg mu am espérance de vie maintenant noonu la nag kii benn Aïcha boo xam ne yàlla tamit moo def doomu aadama looy gën nekk xale sa mémoire di gën a fâche mais donc il faut Aïcha jouer rôle boobu mooy le rôle da ñëw taxaw bu gars yi kii ñoom xataada bu ñu naree déconné bu ñu naree xaw a déraillé Aïcha indiwaat leen képp ku wax lii fen nga ku wax yonent bi gis na yàlla fen nga xam nga Aïcha moo ko ñeme wax kan moo ko ñeme wax keneen question yi nit ñi ñemewul woon posé Aïcha radiyallahu anha moom rek moo ko ñeme posé moom rek moo ñeme woon posé yonent bi yenn question yu ruqe yi ba pare ñun jullit yi war nañu toog nit ñi naan ñu Aïcha âge biñ ko marié di wax yu ñaaw mais Omar ibn al-As ñëw na ci Rasulullah mu ne ko kan nga gën a bëgg tellement Rasulullah daf ko bëggoon kan la à part yàlla bien sûr kan la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax mu ne ko Aïcha donc na judd 5 ans na am 5 ans bi ñu koy marié l'essentiel ñun li ñu amal solo mooy suñu notre bien-aimé Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na gannaaw yàlla Aïcha la gën a bëgg ci àdduna bi donc ñun kooku képp ku ko wax bu ñaaw ak cofeel bi ñu am ci Rasulullah mais da nga ñuy laal waxuma la nga koy wax dafa am ay esclave ak xaw ma képp ku laal Aïcha da nga ñuy laal dinañ waxante dëgg parce que loolu la ñu am comme parce que tey jii même ci coronavirus bi loolu sama analyse personnelle la man maa toog di xalaateen mën na am ma juum mais man sama analyse mooy wallahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax yàlla dallu suñu kaw parce que dafa am benn aaya bu ñëw sama bopp mooy lan yàlla mu ne yaa Rasulullah du ma leen punir tant que yaa ngi seen biir du ma leen punir tant que yaa ngi seen biir n'est-ce pas mooy punir niñ puniré woon ñeneen ñi avant n'est-ce pas mais Rasulullah sallallahu génn àdduna mais alxuraan bi moom Aïcha ne moom mooy alxuraan buy dox donc Rasulullah sallallahu moo ngi suñu biir ba léegi yàlla yónnee ñu ay coronavirus ñan la yàlla yónnee coronavirus ñoo xam ne ils ont fait pire que le peuple de l'autre ñoo xam ne ay xale la ñuy jël ay pédophiles ay xale ñun loolu lañ def nous avons fait pire ou nous sommes en train de faire pire que les Had et les Chamoun ñi ñu kii ñëpp ñun et nous sommes en train de faire pire que peut-être Firawna moom si xaw a jaaxal moom ana rabbukumul a'la la wax te am na ñoo xam ne taxawuñ ni wax ko mais ni ñuy toppee Masiix Dajjaal mooy wala ñoom defa ni ñoom ñooy adduna bi ñoom ñooy buum di buum yi def nañ comme Namrud def nañ comme kii comme Firawna mais ba tey yàlla envoyé benn virus man sama analyse personnelle la parce que yàlla am na doole boo xam ne nee na lu nekk junudam la lépp arméem mu ne arméem moom ay arméem moom yàlla mais xamu leen sax mënu leen am image mënu leen imaginer lan mooy arméem n'est-ce pas léegi nag mu yónnee benn virus gars yi ne waaw yàlla moo ñu mais pour man yàlla daf ñu bëgg moo tax mu bëgg ñu delloo suñu xel c'est tout mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mu nekkee moom moo tax pour man moom moo tax yàlla ba tey muy bëgg doomu aadama yi bani aadama parce que suñu ennemi mooy Iblis bani aadama ba tey yàlla di leen jox une chance pour ñu repentiru tey jii gars yi ñëpp a nice tey ñi ñaa ngi dimbalante seen biir tey jii nature bi moo ngi respirer tey jii malgré ñu ngi wax coronavirus nangam ñi ñaa ngi dee mais noonu la ñi daan deewee c'est que dañoo concentré wu li choléra rey coronavirus rey ko sida li mu rey coronavirus rey ko mais tey jii ñëw nañu ñëpp tey ñu mel ni waa Màkka tey mel nañ ni waa Màkka
pour lu tax ma ne waa Màkka mooy tey bu ñu demee aji Màkka tey ku nekk da ngay sol benn mbalaan ngay sol riche bi duñ ko xàmmee pauvre bi duñ ko xàmmee kenn du xàmmee kenn moo riche kenn moo pauvre ñëpp a yem ci kanamu yàlla à part piété bi moo ñu kii tey ji loolu la coronavirus indi tey ji masque bi tax na tey ana say mèche yow jigéen bi nga jëndee $1000 ah tey ji ana sa yére bu rafet bi loo kii xàmmee wuñ la da ngaa sol masque te force ngay sol masque donc lan lay wane tey ñëpp a tolloo tey ah man lan laay gis mooy yërmande yàlla moo wàcc ci ñun ah comme baxaw ba cigarette li muy rey kii rey ko ay 8 millions de personnes par an vous voyez man pour man yàlla am na doole boo xam ne yàlla puissance la quoi gis nga buy alak wala muy punir mais ay ngelaw yu doy waar wala ay ndox yu doy waar mooy ñëw ndox yu doy waar a waar mooy ñëw léegi nag man de li may wax ni samay réflexion pe mën na am ma juum mais pour man même jumaa yi liñ ko tëj ak yooyu yàlla moo ngi ñu naan ni ngeen di fréquenter jumaa yi xoolaat leen ko ni ngeen di demee si jumaa yi xoolaat leen ko du yoon jumaa yi ngeen di toog ah fajar bi mu am benn sàppe kese waaw koor gi yéen ñëpp ngeen nekk foofu koor gi yéen ñëpp premier kii bi ñëpp ñëw di naafile ci koor gi premier jour bi deuxième jour troisième mais jumaa ji day fees dell ñu dem ba 30e jour doo gis kenn si jumaa ji yàlla won ñu ne soxlawuma leen si sama jumaa parce que néegu yàlla la moom moo fay invité ku ko neex mu ne invité wu ma leen parce que teg nañ loo xam ne tey ji pour wala rek ngeen bàyyiwaat xel ci ngeen comprendre importance su jumaa bi parce que tey ñi daan julli wallahi nam nañ jumaa tey ñi daan parce que xam naa nu muy boo tàmmee julli jumaa nga jullee sa kër xam naa li ngay sentir day mel ni julli woo tey am na benn nostalgie bu gars yi bu gars yi di feel xam nga donc nañu waxante dëgg instant bi rappel kese la dimbalante la xam nga dimbalante la léegi nag mënuma comprendre ci biir dimbalante boobu sénégalais ñëw di jaay moromu sénégalais ay masque pour protéger wu nga jaay ko ay 2500 te yow ci peuple bi nga bokk bu ñu waxee nga saaga Macky Sall xam nga loolu peut-être beneen kii lay nekk instant bi nag wax dëgg yàlla heure ndogu jot na presque donc il faut ma arrêter fii parce que man ay ubbi samay parenthèse yu bëri xam nga dafay kii daal xam nga léegi débat bi daal ubbeeku na amin bon wax nañ li ñuy wax par rapport ak kémit yi le mouvement kémit surtout loolu ah ñu bañ a fàtte loolu kémitisme bi ñu xam ne ay branche la am na benn kii nu mu tuuti waay kii moom ay yàqal tur bi waay kenn ci mais kooku moom il est très équilibré chinois HB moom ay yàqal du moom quoi bien sûr il est fii souvent moom day prêche en anglais quoi moom c'est un kémite et tout mais il est équilibré quand même xam nga il est équilibré moom da lay wax ne gëm religion yi xam nga comme ñoom proprement ñoom dañoo gëm religion yi gëm Sëñ Tuubaa xam nga ay murit lañu vous voyez xam nga mais peut-être ñoom ñooy xoolaat peut-être ni ñuy waxee gars yi xam ne ñu bëri xamuñu lu xew quoi xam nga ñu xoolaat mbir mi mais you know c'est Lord Beck jaayef sama waa ji nuyu naa la bu baax waay xam nga donc gars yi donc suba incha allah bëggoon nañu wax ci affaire Thione Seck bi affaire Thione Seck ak kii bi ak Macky Sall ak Lido bi nee nañu loolu moo xew donc loolu bëggoon naa ci wax xam nga incha allah xam nga bu may wax nag man du ma wax par rapport ak sànni xeer wala non damay wax par rapport ak lan lañ mën jàng ci situation bu nekk quoi parce que dafa mel ni man lecture bi ma ci am gars yi amuñu ko si quoi donc nuyu naa leen yéen ñëpp waaye xam nga amin waaye amin Lord Beck jaayef